xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalee nag jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Nguer di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu demee ca Maroc daal di fay gisee kii di Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab waa Pastef gise boobee di leen di déranger ci réewu Sénégal ci li ni mel kii di Abdou Nguer ne moom ci wàllu boppam akub ngandam nooni waa Pastef la waaye tamit ne président Macky Sall moom mooy noon bu gën a mag ci waa parti bii di Pastef nee nag sa ñaari noon buñ toogee di waxtaan dans les normes li ni mel warulaa daal di déranger waaye nee nag waa parti bii di Pastef dañoo daal di xam que ne kii di président Macky Sall daa am ay information yu bëree bëri jëmale ko seen leader bii di Ousmane Sonko ndax ne waa Sénégal buñ daal di fàtte que ne kii di Ousmane Sonko tëjoon nañ ko ci kaso bi te avant ñuy daal di amal li ni mel dañoo nangu woon ay téléphone am nee nag téléphone Ousmane Sonko yooyee ay secret yu dul jeex ñoom ñoo fa nekkoon te ne secret yooyee président Macky Sall moom daal dina koy xam nee nag li ni mel la waa parti bii di Pastef daal di xam te ne loolee moom moo leen doon déranger ci ndaje bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante moom ak président Macky Sall nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom ak président Macky Sall ginnaaw bañ daan daje waxtaanoo nañ ci ay dossiers yu bëree bëri yu daal di nekk actuellement ci réewu Sénégal te ne président Macky Sall daal dina ko ciy gindi daal di ko ciy wax ay information yoo xam ne yu bëri amu ko woon avant muy daal di taseeg moom kàddu yi ni mel la kii di Abdou Nguer daal di fësal daal di koy jëmale ci ndaje li nga xam ne moom la doon am ak moom ak kii di président Macky Sall mu daal di nekk actuellement ca Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.